وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خمسة دين point mooy dellu si di leen jagleel waxtaan bii ñu koy seq ak sunu ustaaz Omar Diallo hafidahullah mu aju ci wàllu fàttalante ci wàllu weeru koor. dina nekk nag incha allah waxtaan boo xam ne bu gàtt lay doon ndax ay mbir yu ko waral bi ci njëkk mooy dañ ko fekk ci programme mu xat lool kon du gudd noonu. ñaareel bi itam mooy ustaaz def na ci benn waxtaan bu am solo ci benn télé bu nekk ci réew mi incha allah bu fekkee vidéo ba génn na après dinañu ko baaxee ñu mën koo baaxee mbokk yi pour ñu mën cee jariñu. ñu fàttali leen ni Xamsa Diine point net taxawal na benn programme bu aju ci wàllu jàngale l'islam te kenn du fay dara ku ci bëgg a am ay leeral mën nga dem ci www.xamsadiine.net wala nga dem ci www.xamsalon.com. ñu leen fàttali itam mën ngeen yónnee seen laaj yu aju ci wàllu diine ndax am nañ benn jotaay bu ñuy seq ak sunu cheikh fadilatu docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullah mën ngeen a yónnee kon seen laaj ci xamsadiine@xamsadiine.net. su fekkee itam bëgg ngeen am ay leerlu ci Xamsa Diine ni muy doxee ak ay programme am mën ngeen a yónnee tamit ab laaj ci xamsadiine@xamsadiine.net incha allah dinañ leen indil ay tontu ci nam gënu leeree. kon du ñu guddal la ñuy bàyyi ak sunu mbokk ak laaj bu njëkk bi mooy lan mooy koor wala lan mooy attey koor maanaam ban atte la am ban atte la koor am ci attey l'islam bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam di ko ñaanal jàmm xéwal ak mucc moom ak ay saxaabam ak képp ku topp seen jub ba keroog bés penc. gannaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci Xamsa Diine di site islamique boo xam ne bu am solo la jullit bi mën faa jàngee lu bëree bëri ci wàllu diineem ci ay xutba ak ay waxtaan yoo xam ne mbokk yi ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax di ko ci def. ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi ciy liggéey ak ñi ciy dugg di déglu ak di seetaan. awalan balaa ñuy wax koor kañ lay commencé dañuy jéem a indi ay dalil tegtal yi wane war gi weeru koor war ci lislaam. weeru koor borom xam-xam yi gëstu ci taarix ak histoire nee nañ yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaareelu at ci gàddaay gi. yonent bi gàddaay dem Madina ba ci ñaareelu at bi ci leen ko farataal ci moom. ponki juróom yi tawxid moo ci njëkk a wàcc ñaareel ba ca tege mooy julli rek la yàlla farataal ci jaamu yàlla yiy jëf ci cër yi muy feeñ ci biti. julli rek la ci yàlla farataal ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ci Makka waaye weeru koor yàlla nga ko farataal bi mu yónnee yonent bi alayhi salatu wasalaam ba mu am fukki at ak juróom maanaam ca ñaareelu at ba ca gàddaay gi bu fekkee ne yonent bi fukki at ak ñett la def Makka nga dolli ci ñaari at yim gàddaay dem ko Madina loolu foog juróom la ci la yàlla farataal koor ci xeet wi. donte li ko jiitu sax saxaaba yi doon nañ woor yonent bi daana woor dañuy tuddee wooru Ashura bal nekkoon na farata ci ñoom sax waaye weeru koor bi mu ñëwee dafa folli loola weeru koor daal di am. kon yàlla subhanahu wa taala weeru koor la njëkk a farataal ci li nga xam ne mu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci xeetu yonent bi alayhi salatu wasalaam. yonent bi woor na juróom-ñeenti weeru koor door a faatu parce que mi ngi faatu ci fukkeelu at bi ak benn kon boo jëlee ñaari at ba fukki at ak benn juróom-ñeent la lay jox yonent bi alayhi salatu wasalaam woor na juróom-ñeenti koor. koor nag lii wane ne sax na ci alquran yàlla tudd na ko ci ñaari place bi ci njëkk nee na yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ci suratul baqara. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm man yàlla farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci gaa ñi leen jiitu woon kon yàlla nee na farataal naa ci yéen koor kon farata la. borom bi dellu waxaat ci aaya boobu boo avancé ba ci kanam mu ne fa man shahida minkumu shahra ku teewee weer wi ci yéen fal yasumhu boobu mooy ndigal li nag ku teewee weer wi ci yéen lan lay def fal yasumhu na ko woor te boo xoolee baatu shahr def ci indi alif ak lam fa man shahida minkumu shahra ku teewee ci yéen weer wu ñu xam la muy weeru koor wi du weer wu nekkoon fal yasumhu na ko woor kon weer wi yëpp ngay woor foofu yàlla la joxe ndigal ne ku teewee weer wi muy weeru koor wi fal yasumhu na ko daal di woor kon su ko defee loolu day wane dalil bu dëgër ci ne woor weeru koor lu war la ci xeetu l'islam. bu dee ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalam ci xadisu Abdullah ibn Umar nee na buniyal islam ala xamsin l'islam dañ ko tabax ci juróomi ponk bi njëkk mooy shahadatu an la ilaha illa allah mooy nga seet ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg
jaamu ga di jëdi ñàkk jaamu ga di lore ku dul borom bi subhanahu wa taala seede ne Muhammad ndawal yàlla la yonentam la yàllaa ko yónni gannaaw ga nga daal di taxawal julli joxe azaka woor weeru koor aj makka maanaam aj néegu yàlla bi benn yoon ci si dund boo ko mënee mooy farata bi loolee xadis boobu Buxaari ak Muslim génne nañ ko yonent bi alayhi salaatu salaam ci beneen xadis boo xam ne Jibril dafa ñëw di ko laaj muy xadis Umar ibn al-Khattab laaj ko lan mooy lislaam mu ne ko al islam an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy nga seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg jaamu ngay jëri ñàkk jaamu ngay dara ku dul yàlla subhanahu wa taala seede Muhammad yonentam la ndawam la jaamam la waaye wa tuqima sala ngay taxawal julli di julli juróomi ci heure am di ko julli ci mbooloo wa tuutiya zaka boo bokkee ci ñu yàlla may alal ba ñu war a génne azaka heure boobu jotee nga génne azaka wa tasuuma ramadan nga woor weeru koor wa taxujjal bayt nga daal di aj néegu yàlla bi loolu mooy ponki juróomi xadis boobu al imam Muslim moo ko solo kon xadis boobu aussi di wane ne woor weeru koor farata la ci xeetu l'islam al imam ibnu Qudama ci li nga xam ne mooy al Mughni naka noonee ki nga xam ni moom mooy ibnul Munzir ci téere boobu ñuy tuddee al ijma kitaabul ijma naka noonu ibn Abdil Bar ci li nga xam ne mooy tamhid ñoom ñett ñëpp ñu nekk ci ñetti mazhab yu wute kii di hanbali kii di shafii kii di maliki toxal nañ ci ne borom xam-xam l'islam yëpp dëppoo nañ ci ne woor weeru koor ci jullit bi nga xam ne sarti koor daje na ci moom amul benn ngant loolee dafa jaadu ci moom léegi nag su jullit bi weddee ne maanaam su weddee wujubu sawm maanaam su fekkee dafa def inkaaru wujubu sawm dafa weddi ne koor moom lu war la ci xeetu l'islam wala man woor weer wi waruma wala man ñi ma topp woor weer wi waruñu su boobaa kookee moom daf koy tabbal ci ak kéeféer wal iyaazu billah loolu parce que dafay nekk loo xam ne weddi almaalumu fi diin wala almaalum min ad-diini bi darura weddi lu ñu xam ci diine ci loo xam ni lu leer la su ko defee loolu daf koy tàbbal ci ak kéeféer moo tax woor weeru koor yi borom xam dañ ci dëppoo ci mboolem mazahib bi ci mboolem ngir yi dañ dëppoo ci ne woor weeru koor lu war la lu dul nit ki dafa am ngant loo xam ne sharia moo nangu ngant loola waaye du mooy teg ngant boppam weeru koor naka lay duggee maanaam bi ma yasbutu shahru ramadan weeru koor mi ngi dugg ci ñaari mbir mooy ci gis weer wi wala matal shaaban maanaam ñu gis weeru koor séentu ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent ci shaaban ci baraxlu daal di séentu gis weer yi su boobaa bés ba ca tege dañuy war weeru koor lay doon séentu nañ gisuñu su boobaa lan la ñuy def mooy dañuy matal shaaban salasin dan moo koy wane mooy xadisu Abu Hurayra yonent bi alayhi salatu wasalam dane suumu li ru'yatihi woor leen su ngeen ko gisee wa aftiru li ru'yatihi woori leen su ngeen ko gisee fa in ghumma alaykum suñ ko muuree ci yéen weer wi suñ ko muuree léegi foofu dafa aajo woo taxaw mooy yonent bi alayhi salatu wasalam dane suñ muuree weer wi lan mooy muur weer wi ngelaw du ko muur mbuus du ko muur leneen du ko muur lay muur weer yi mooy niir yi léegi kon li ñuy muur mi ngi fi wala nekku fi mi ngi fi kon yonent bi alayhi salatu wasalam xamal nañu ne weer yi mi ngi fi waaye dañ koo muur léegi suñ ko muuree lan la ñuy wax mu ne seen yoon nekku ci fa akmilu iddata shaaban salasin mata leen shaaban fanweeri fan yaakaar naa loolu neex naa dégg woor leen su ngeen gisee woor leen su ngeen gisee suñ ko muuree bu leen ko loqarti bu leen ko caméra bu leen ko longueur bu leen ko génne lan ngeen di def fa akmilu iddata shaaban salasin mata leen shaaban fanweeri fan kon loolu leer na léegi sharia dafa teg attey koor ci ne weer wi su génnee waaye tant que mi ngi muuru suñu yoon nekku ci atte bi fan la tege mooy su feeñee nga gis kook sa bët rek wooral soo ko gisul matalal léegi nag loolu daf ñu yóbbee tey ñu gis ni ay nit ñu ngi woote woo ci ne problème weer wi dafa bëri coow li koy résoudre mooy calcul ñenn ñi wax li koy résoudre mooy ñu dellu ci wàllu astronomie wala ci astrologie léegi foofu il faut ñu xam ne charia deful atte weer wi ñun nañ ko génneel suñu bopp wala ñu wu mooy bu koy génnee parce que weer yi ala kulli xaal du jóge ci asamaan si mi ngi fi kon dafa am lu ko muur loolu muur ko yent bi nee na bu leen ko toppatoo su ko muuree rek matal leen shaaban fanweeri fan kon loolu leer na léegi si boobaa kon lan la ñuy def beneen riwaaya bi sax dafa wax ne faqdiru lahu maanaam na ngeen ko nattamle mooy séntu nga ñaar fukki fan ak juróom-ñeenti gisoo kon da ngay nattamle benn fan mooy suba mooy fanweeri fan boobu aajowul calcul boo xam ne bu rëy lay doon parce que ñaar fukki fan ak juróom-ñeent benn fan moo ciy tege mu nekk fanweeri fan kon su ko defee fanweerul fan boobu boo ko nattalee mu mat nga xam ne gannaaw suba sa ala kulli xaal weeru koor lay doon léegi problème bi am ci calcul bi mooy dañ lay wax ne calcul science la te science du juum dëgg la dañuy wax 1 plus 1 égale 2 2 plus 2 égale 4 mais problème bi ñu am mooy dañoo gis ay réew yi woo xam ne ñoom ci calcul la ji sukkandiku mën naa citer réew yi muy Pakistan di Libye di Iran di Kazakhstan mën nañ ci dugal sax Niger réew yi dañuy sukkandiku ci calcul
te ñaari weeru koor a ngi nii yoo xam ni ñaari weeru koor yëpp ñoom bokkuñu jour bu ñuy woor léegi ñoom ñooñu calcul boobu léegi kan la ci calculam nekk ci dëgg loolu benn la. beneen bi mooy science bi ñu lay wax du juum science boobu dafay juum parce que science day découvrir dara ñu dem ba yàgg science daal di ne la mu découvrir woon du noonu léegi nii la waat science moo waxoon na la terre est ronde dem nañ ba yàgg ñu ne ronde dafa ovale léegi science moo weddi boppam kon moo tax charia defu ko sukkandikukaay loolu moo tax lu mat a bàyyi xel la charia defu ko li nga xam ne mooy sukkandikukaay beneen bi mooy logique boobu su fekkee dañ ciy dem mooy ñu ne charia nee na bu weer wi suñ ko muuree waa ji jël microscope yi xool ci kaw asamaan si daal di longueur ba gis weer wi ne weer waa ngi nii gis naa ko kon nañu woor léegi kooku dañ koy wax ni léegi yow boo jëlee microscope bi teg ko ci naq nit ki daal di gis mani yi bi te génnul léegi da ngay wax waa ji na sangu ji parce que mani yi baa ngi fi charia li mu wax mooy mani yi baa ngi fi mais sa yoon nekku ci tant que génnul su génnee demal sangu ji bu génnul bul sangu ji léegi yow boo jëlee matériel bi teg fi ne mani yi baa ngi fi kon waa ji moom du génn piscine bi parce que ci piscine bi lay nekk parce que tant que mani yi baa ngi fi dafa war a sangu kon moom toujours ci sangu lay dëkk waaye charia waxu ko su ci mani yi bi nekkee da ngay sangu da ne ko su génnee même chose la ñuy wax charia dafa wax ne su weer wi génnee su feeñee wooral bu feeñul sa yoon nekku ci kon loolu lu mat a bàyyi xel la loolu moo tax ci cadre boobu weer ci ñaari anam yooyu lay feeñee mooy ruya wala ikmal mooy gis weer wi ak bët wala matal li nga xam ne mooy Shaaban fanweeri fan waaw. naam. ñaari wax yëpp am na tëslaay parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn xadis bu ñu sukkandiku muy xadisu Kurayb lii cosaan mooy yonent ba muy wax suumu li ru'yatihi woor leen su ngeen gisee weer bi wa aftiru li ru'yatihi woori leen su ngeen gisee weer bi loolu pour communauté musulmane bi yëpp la maanaam waxu ko rek pour waa Madina wala waa Màkka waaye pour mboolem jullit ñi la doon adressé wax ji. léegi nag yonent bi alayhi salaam ci jamonoom doon na toog ab sàmm mu jóge fenn ñëw ne ko gis naa weer wi mu ne ko ndax gis nga weer yi mu ne ko waaw. mu ne ko ndax seet da ngay seet gëm nga yàlla mu ne ko waaw ndax gëm nga ma mu ne ko waaw yonent bi alayhi salaatu salaam sukkandiku ci waxu waa jooji loolu ñëwoon ci ay xadis yoo xam ni Buxaari génn na ko yenn ñi Muslim yenn ñi al imaamu Tirmisi ak Ahmad mu nekk ay xadis yoo xam ne yu wér la. léegi dem nañ ba jamono am lu ñuy tuddee ci jamono yi Muawiya fekk Ibn Abbas mi ngi dund duñ ko tuddee sax xadis waaye dañuy wax asar muy asaru Kurayb Ummul Fadl daal di koy yónni moom Kurayb mu jógee Sham ñëw Madina. mu jóge Saam ñëw Madina bi mu jóge Saam ñoom ajjuma ci ngoon ñu daal di gis weer wi daal di woor xëy mu nekk samedi mu daal di ñëw ba Madina bi mu ñëwee Madina laaj Ibn Abbas ne ko kañ ngeen woor Ibn Abbas daal di koy wax ñoom ne ko dimanche lañu woor samedi lañ gis weer wi mu ne ko ñun gis nañ weer wi ajjuma woor waa Saam woor nañ ci waa Madina woor waa Saam woor nañ te Muawiya woor na Ibn Abbas ne ko lu tax ngeen woor mu ne ko dañoo gis weer wi ajjuma ci ngoon xëy sam daadu Ibn Abbas ne ko loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal kon loolu leer na li mu ko wax mooy lu yonent bi jàngal mooy soo gisee weer wi woor ñoom Kurayb Sham biñ gisee weer wi ci lañ woor Ibn Abbas ñoom biñ gisee weer wi ci lañ woor yonent bi loolu la jàngale waaye problème bi fan la nekk mooy diggante Sham ak Madina jamono jooju moyen amul këni su weer wi feeñee Sham waa Madina mën ko yëg fi saasi moyen boobu amutoon mais dem nañ jamono ba moyen boobu am léegi est-ce que dañuy continuer loolu di nekk obstacle déedéet borom xam-xam yu njëkk yi la sukkandiku ci xadis Kurayb bi ne xadis boobu dafay wone ne yow bu fekkee ni ne weer wi sa réew la feeñ ci loolu ngay sukkandiku réew ba ca dekk sa yoon nekku ci ñoom la taxoon ñuy wax loola mooy dañoo xamoon ne jamono jooju amul moyen buñ mën a sukkandiku pour xabar bi àgg ci beneen dëkk bi waaye ñoom borom xam-xam yooyu tey ku ci dekki waatoon wax jooju nga doon wax nga xam ne tey moyen am na ci ne weer yi fu mu feeñ xabar bi mën naa àgg ci beneen dëkk ba fi saa si wax jooju duñ ko waxati la taxoon ñu koy wax mooy obstacle bi mooy xabaar bi mënta àgg parce que gëlëm ngay war balaa ngaa jóge Màkka ba dem Madina da nga ko def weer wala fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan ak juróom léegi obstacle boobu dañ na weer yi fu mu feeñ fi saa si nga dégg ko ci internet rajo yi wax ko télé yi wax ko ñëw ne la ko message kon obstacle boobu dañ na loolu moo tax kon loolu nekk si obstacle boo xam ne wax dëgg yàlla dañ ciy sukkandiku di wax ne weer wi su fekkee ne feeñ na fenn ñooñu yow nga yëg xabar bi ngay bañ a woor Ibn Abbas yëgutoon xabar bi bu Kurayb bu ñëwee lañ waxtaan ci ñoom ñaar ñëpp kañ nga woor Ibn Abbas xabar bi agsi wutoon ci moom moo tax mu ne ko loolu lañ yonent bi alayhi salaam jàngal mooy weer bu feeñee xabar bi agsi ci yow nga woor waaye xabar bi agsi wutoon ci ñoom
kon bu xabaar bi agsee ci yow da ngaa war a woor loolu mooy li jaadu loolu moo tax Ibn Abbas daal di wax ki nga xam ni moom mooy Kurayb ne ko loolu la ñu yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal. léegi nag borom xam weeru koor borom xam-xam yi gëstu ci taarix ak histoire nee nañ yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaareelu at ci gàddaay gi yonent bi gàddaay dem Madina ba ci ñaareelu at bi ci leen ko farataal ci moom. ponk juróom yi tawxiid moo ci njëkk a wàcc ñaareel ba ca tege mooy julli rek la yàlla farataal ci jaamu yàlla yiy jëf ci cër yi muy feeñ ci biti julli rek la ci yàlla farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Makka waaye weeru koor yàlla nga ko farataal bi mu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu am fukki at ak juróom maanaam ca ñaareelu at ba ca gàddaay gi bu fekkee ne yonent bi fukki at ak ñett la def Makka nga dolli ci ñaari at yim gàddaay dem ko Madina loolu foofu juróom la ci la yàlla farataal koor ci xeet wi donte li ko jiitu sax saxaaba yi doon nañ woor yonent bi daana woor dañuy tuddee wooru Ashura bal nekkoon na farata ci ñoom sax waaye weeru koor bi mu ñëwee dafa folli loola weeru koor daal di am kon yàlla subhanahu wa taala weeru koor la njëkk a farataal ci li nga xam ne mu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi woor na juróom-ñeenti weeru koor door a faatu parce que mi ngi faatu ci fukkeelu at beeg benn kon boo jëlee ñaari at ba fukki at ak benn juróom-ñeent la lay jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam woor na juróom-ñeenti koor koor nag lii wane ne sax na ci alquran yàlla tudd na ko ci ñaari place bi ci njëkk nee na yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ci suratul baqara yéen ñi nga xam ne yéen a gëm man yàlla farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci gaa ñi leen jiitu woon kon yàlla nee na farataal naa ci yéen koor kon farata la borom bi dellu waxaat ci aaya boobu boo avancé ba ci kanam mu ne fa man shahida minkum shahra ku teewee weer wi ci yéen fal yasumhu boobu mooy ndigal li nag ku teewee weer wi ci yéen lan lay def fal yasumhu na ko woor te boo xoolee baatu shahr def ci indi alif ak lam fa man shahida minkum shahra ku teewee ci yéen weer wu ñu xam la muy weeru koor wi du weer wu nekkoon fal yasumhu na ko woor kon weer wi yëpp ngay woor foofu yàlla la joxe ndigal ne ku teewee weer wi muy weeru koor wi fal yasumhu na ko daal di woor kon su ko defee loolu day wane dalil bu dëgër ci ne woor weeru koor lu war la ci xeetu lislaam bu dee ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalam ci xadisu Abdullah ibn Umar nee na buniyal islam ala xamsin l'islam dañ ko tabax ci juróomi ponk bi njëkk mooy shahadatu an la ilaha illa allah mooy nga seet ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg jaamu ga di jëdi ñàkk jaamu ga di lore ku dul borom bi subhanahu wa taala seet ne Muhammad ndawal yàlla la yonantam la yàllaa ko yónni gannaaw ga nga daal di taxawal julli joxe azaka woor weeru koor aj makka maanaam aj néegu yàlla bi benn yoon ci sa dund boo ko mënee mooy farata bi loolee xadis boobu Buxaari ak Muslim génne nañ ko yonente bi alayhi salatu wasalam ci beneen xadis boo xam ne Jibril dafa ñëw di ko laaj muy xadis Umar ibn al-Khattab laaj ko lan mooy lislaam mu ne ko al islam an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy nga seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg jaamu ngay jëri ñàkk jaamu ngay dara ku dul yàlla subhanahu wa taala seede ne Muhammad yonentam la ndawam la jaamam la waaye wa tuqima sala ngay taxawal julli di julli juróomi ci heure am di ko julli ci mbooloo wa tuutiya zaka boo bokkee ci ñu yàlla may alal ba ñu war a génne azaka heure boobu jotee nga génne azaka wa tasuuma ramadan nga woor weeru koor wa tahujjal bayt nga daal di aj néegu yàlla bi loolu mooy ponki juróomi xadis boobu al imam Muslim moo ko solo kon xadis boobu aussi di wane ne woor weeru koor farata la ci xeetul islam al imam ibnu Qudama ci li nga xam ne mooy al Mughni naka noonee ki nga xam ni moom mooy ibnul Munzir ci téere boobu ñuy tuddee al ijma kitabul ijma naka noonu ibnu Abdil Bar ci li nga xam ne mooy tamhid ñoom ñett ñëpp ñu nekk ci ñetti mazhab yu wute kii di hanbali kii di shafii kii di maliki toxal nañ ci ne borom xam-xam l'islam yëpp dëppoo nañ ci ne woor weeru koor ci jullit bi nga xam ne sarti koor daje na ci moom amul benn ngant loolee dafa jaadu ci moom léegi nag su jullit bi weddee ne maanaam su weddee wujubu sawm maanaam su fekkee dafa def inkaaru wujubu sawm dafa weddi ne koor moom lu war la ci xeetu lislaam wala man woor weer wi waruma wala man ñi ma topp woor weer wi waruñu su boobaa kookee moom daf koy tabbal ci ak kéeféer wala iyaazu billah loolu parce que dafay nekk loo xam ne weddi almaalumu fi diin wala almaalum min ad-diini bi darura weddi lu ñu xam ci diine ci loo xam ni lu leer la su ko defee loolu daf koy tàbbal ci ak kéeféer moo tax woor weeru koor yi borom xam dañ ci dëppoo ci mboolem mazahib yi ci mboolem ngir yi dañ dëppoo ci ne woor weeru koor lu war la lu dul nit ki dafa am ngant loo xam ne sharia moo nangu ngant loola waaye du mooy teg ngant boppam weeru koor naka lay duggee maanaam bi ma yasbutu shahru ramadan weeru koor mi ngi dugg ci ñaari mbir mooy ci gis weer wi wala matal shaaban maanaam ñu gis weeru koor séentu ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent ci shaaban ci baraxlu daal di séentu gis weer yi su boobaa bés ba ca tege dañuy war weeru koor lay doon séentu nañ gisuñu su boobaa lan la ñuy def mooy dañuy matal shaaban salasin dan moo koy wane mooy xadisu Abu Hurayra
yonent bi alayhi salaatu salaam dane suumu li ru'yatihi woor leen su ngeen ko gisee wa aftiru li ru'yatihi woori leen su ngeen ko gisee fa in ghumma alaykum suñ ko muuree ci yéen weer wi suñ ko muuree léegi foofu dafa aajo woo taxaw mooy yonent bi alayhi salaatu salaam dane suñ muuree weer wi lan mooy muur weer wi ngelaw du ko muur mbuus du ko muur leneen du ko muur lay muur weer yi mooy niir yi léegi kon li ñuy muur mi ngi fi wala nekku fi mi ngi fi kon yonent bi alayhi salaatu salaam xamal nañu ne weer yi mi ngi fi waaye dañ koo muur léegi suñ ko muuree lan la ñuy wax mu ne seen yoon nekku ci fa akmilu iddata shaaban salaasin mota leen shaaban fanweeri fan yaakaar naa loolu neex naa dégg woor leen su ngeen gisee woor leen su ngeen gisee suñ ko muuree bu leen ko loqarti bu leen ko caméra bu leen ko longueur bu leen ko génnee lan ngeen di def fa akmilu iddata shaaban salaasin mota leen shaaban fanweeri fan kon loolu leer na léegi sharia dafa teg attey koor ci ne weer wi su génnee waaye tant que mi ngi muuru suñ yoon nekku ci atte bi fan la tege mooy su feeñee nga gis kook sa bët rek wooral soo ko gisul matalal léegi nag loolu daf ñu yóbbee tey ñu gis ni ay nit ñu ngi woote woo ci ne problème weer wi dafa bëri coow li koy résoudre mooy calcul ñenn ñi wax li koy résoudre mooy ñu dellu ci wàllu astronomie wala ci astrologie léegi foofu il faut ñu xam ne charia deful atte weer wi ñun nañ ko génneel suñu bopp wala ñu wóom mooy bu koy génnee parce que weer yi ala kulli xaal du jóge ci asamaan si mi ngi fi kon dafa am lu ko muur loolu muur ko yent bi nee na bu leen ko toppatoo su ko muuree rek matal leen Shaaban fanweeri fan kon loolu leer na léegi si boobaa kon lan la ñuy def beneen riwaaya bi sax dafa wax ne faqdiru lahu maanaam na ngeen ko nattamle mooy séntu nga ñaar fukki fan ak juróom-ñeent gisoo kon da ngay nattamle benn fan mooy suba mooy fanweeri fan boobu aajewul calcul boo xam ne bu rëy lay doon parce que ñaar fukki fan ak juróom-ñeent benn fan moo ciy tege mu nekk fanweeri fan kon su ko defee fanweerul fan boobu boo ko nattalee mu mat nga xam ne gannaaw suba sa ala kulli xaal weeru koor lay doon. léegi problème bi am ci calcul bi mooy dañ lay wax ne calcul science la te science du juum dëgg la dañuy wax 1 plus 1 égale 2 2 plus 2 égale 4 mais problème bi ñu am mooy dañoo gis ay réew yi woo xam ne ñoom ci calcul la ji sukkandiku mën naa citer réew yi muy Pakistan di Libye di Iran di Kazakhstan mën na ci dugal sax Niger réew yi dañuy sukkandiku ci calcul te ñaari weeru koor a ngi nii yoo xam ni ñaari weeru koor yëpp ñoom bokkuñu jour bu ñuy woor léegi ñoom ñooñu calcul boobu léegi kan la ci calculam nekk ci dëgg loolu benn la beneen bi mooy science bi ñu lay wax du juum science boobu dafay juum parce que science day découvrir dara ñu dem ba yàgg science daal di ne la mu découvrir woon du noonu léegi nii la wat science moo waxoon ne la terre est ronde dem nañ ba yàgg ñu ne ronde dafa ovale léegi science moo weddi boppam kon moo tax charia defu ko sukkandikukaay loolu moo tax lu mat a bàyyi xel la charia defu ko li nga xam ne mooy sukkandikukaay beneen bi mooy logique boobu su fekkee dañ ciy dem mooy ñu ne charia nee na bu weer wi suñ ko muuree waa ji jël microscopie xool ci kaw asamaan si daal di longueur ba gis weer wi ne weer waa ngi nii gis naa ko kon nañu woor léegi kooku dañ koy wax ni léegi yow boo jëlee microscope bi teg ko ci naq nit ki daal di gis manu yi bi te génnul léegi da ngay wax waa ji na sangu ji parce que manu yi baa ngi fi charia li mu wax mooy manu yi baa ngi fi mais sa yoon nekku ci tant que génnul su génnee demal sangu ji bu génnul bul sangu ji léegi yow boo jëlee matériel bi teg fi ne manu yi baa ngi fi kon waa ji moom du génn piscine bi parce que ci piscine bi lay nekk parce que tant que manu yi baa ngi fi dafa war a sangu kon moom toujours ci sangu lay dëkk waaye charia waxu ko su si manu yi bi nekkee da ngay sangu da ne ko su génnee même chose la ñuy wax charia dafa wax ne su weer wi génnee su feeñee wooral bu feeñul sa yoon nekku ci kon loolu li ma ta bàyyi xel la loolu moo tax ci cadre boobu weer ci ñaari anam yooyu lay feeñee mooy ruya wala ikmal mooy gis weer wi ak bët wala matal li nga xam ne mooy Shaaban fanweeri fan waaw. léegi beneen laaj bi dañuy laaj ci wàllu maanaam ñi nga xamante ni dañuy def weer bi feeñ ci àdduna bi ñu woor wala ñu wari lan mooy seen delluwaay ak ñi nga xamante ne dañuy seen dëkk rek la ñuy xool wala gox yi dënd ak seen dëkk ñoom tamit lan mooy seen delluwaay maanaam ku ci nekk ci ñaari kuréel yooyu ban mooy say addil la say argument say lay yi ngay teg. ñaari wax yëpp am na tëslaay parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn xadis bu ñu sukkandiku muy xadisu Kurayb lii cosaan mooy yonent ba muy wax suumu li ru'yatihi woor leen su ngeen gisee weer wi wa aftiru li ru'yatihi woori leen su ngeen gisee weer bi loolu pour communauté musulmane bi yëpp la maanaam waxu ko rek pour waa Madina wala waa Màkka waaye pour mboolem jullit ñi la doon adressé wax ji. léegi nag yonent bi alayhi salaam ci jamonoom doon na toog ab sàmm mu jóge fenn ñëw ne ko gis naa weer wi. mu ne ko ndax gis nga weer yi mu ne ko waaw mu ne ko ndax gëm nga yàlla mu ne ko waaw ndax gëm nga ma mu ne ko waaw yonent bi alayhi salaatu salaam sukkandiku ci waxu waa jooji loolu ñëwoon ci ay xadis yoo xam ni Buxaari génn na ko yenn ñi Muslim yenn ñi al imaamu Tirmisi ak Ahmad ba mu nekk ay xadis yoo xam ne yu wér la
léegi dem nañ ba jamono am lu ñuy tuddee ci jamono yi Muawiya fekk Ibn Abbas mi ngi dund dañ ko tuddee sax xadis waaye dañuy wax asar muy asaru Kurayb Ummul Fadl daal di koy yónni moom Kurayb mu jógee Sham ñëw Madina bi mu jógee Sham ñoom ajjuma ci ngoon ñu daal di gis weer wi daal di woor xëy mu nekk samedi mu daal di ñëw ba Madina bi mu ñëwee Madina laaj Ibn Abbas ne ko kañ ngeen woor Ibn Abbas daal di koy wax ñoom ne ko dimanche lañu woor samedi lañ gis weer wi mu ne ko ñun gis nañ weer wi ajjuma woor waa Sham woor nañ ci waa Madina woor waa Sham woor nañ te Muawiya woor na Ibn Abbas ne ko lu tax ngeen woor mu ne ko dañoo gis weer wi ajjuma ci ngoon xëy sam daal Ibn Abbas ne ko loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal kon loolu leer na li mu ko wax mooy lu yonent bi jàngal mooy soo gisee weer wi woor ñoom Kurayb Sham biñ gisee weer wi ci lañ woor Ibn Abbas ñoom biñ gisee weer wi ci lañ woor yonent bi loolu la jàngale waaye problème bi fan la nekk mooy diggante Sham ak Madina jamono jooju moyen amul këni su weer yi feeñee Sham waa Madina mën ko yëg fi saasi moyen boobu amutoon mais dem nañ jamono ba moyen boobu am léegi est-ce que dañuy continuer loolu di nekk obstacle déedéet Ibn Abbas bi nga xamee ne Kurayb bi wax na ko moom topp ko ci loolu lan moo tax mooy Ibn Abbas dafa sukkandiku ci gisam Kurayb bu sukkandiku ci gisam mooy Ibn Abbas dafa sukkandiku ci waa Madina gis biñ gis weeru lan moo tax mooy xabaaru ba waa Sham amoon ba gis weer wi agsi wutoon ci ñoom xabaar ba agsi wutoon ci ñoom moo tax ñu sukkandiku ci seen gis te comme yow xabaar bi mënutoon agsi ci yow su boobaa yow li ngay sukkandiku mooy xaar ba gis weer wi wala nga xaar ba am xabaar bi ku la ko wax fi saa si nga daal di koy def mais Ibn Abbas comme xabaar bi nga xam ni moom la ñoom Kurayb ba amoon gis weer wa ca Sham agsiwul ci ñoom yëguñu ne sax waa Sham gis nañ weer wi ñoom dañoo toog rek di séentu ba gis weer wi daal di woor loolu moo taxoon Ibn Abbas sukkandikuwul ci wooru wala ci xabaar bi nga xam ne mooy Kurayb dañu fàtte ne Kurayb ba muy agsi Madina fekk ñoom ñi ngi waaj a wori parce que diggante bi daanaka weer la ko dox buñ jàpp ne weer dafa feeñ tey ci Madina ci Sham ci ajjuma bi Kurayb daal di war fasam daal di agsi Madina fi saa si déedéet dafa dox ay fan yu yàgg fekk waa Madina ñoom woor nañ ba nga xam ne seen koor sori na ñu ñëw ñuy waxtaan ci mbir mi Kurayb bi wax ko ñoom kañ lañ tàmbali woon woor Ibn Abbas wax ko kañ lañ tàmbali woon woor. léegi ba léegi ci xissa ci affaire Ibn Abbas boobu léegi foofu dañuy laaj lan moo tax nu mu tuddati lan moo tax Ibn Abbas moom waxul lan moo tax Ibn Abbas toppul Kurayb bi mu ne ko Muawiya gis na weer wa ca Sham loolu lënt la ci bopp ñu bëree bëri lan moo tax Ibn Abbas Muawiya wax ko loolu ba pare moom topp ko te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sàmmkat bi waxee gis nañu weer wi moom da ko seedaloo ba xam jullit la ba mu ko seedee mu woo Bilal mu wóorloo nit ñi lan mooy différence bi si ñaar yooyu est-ce que ñaari xaddis yooyu dafa am wuute seen biir wala wuute wuñu man nan la leen lëkkalee waxu Ibn Abbas bi ak jëfu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaari xadis yi amul contradiction maanaam Ibn Abbas li mu wax mooy ne ko loolu la ñu Yonent bi jàngal Yonent bi li mu jàngale mooy su weer yi feeñee woor leen mais problème bi fan la nekkoon mooy que ni xabaar bi agsiwul fi saasi mais xabaar bi su agsi woon sikk sàkk newul ci ne Ibn Abbas day woor parce que loolu la Yonent bi jàngale waaye xabaar bi agsiwul ci moom moo tax ñaari xadis yi amul contradiction ñenn ñi ñoo am déggin bu juum ci xadis bi wala seen déggin ci xadis bi moo am njuumte moo dafa aajowoo ñoom ñu yaraat xadis yi téere yi nga xam ne dafa expliqué xadis bi lu demee ni Naylul Awtar bu Shawkaani wala Fathul Bari bu al-Hafiz Ibn Hajar ñaari xadis yi amul contradiction léegi dañuy dellu si ba léegi ci affaire weer wi Cheikh Albani rahimahullah dañ koy maanaam askanale benn wax boo xamante ni ci wàllu weer wi la aju ma amoon ci tuuti lënt man tamit mooy Cheikh Albani dani jullit ñëpp bu ñu àndee woorandoo mooy li gën mu ne waaye nag comme que loolu mënul nekk na ku nekk topp sa réew ngir wuute bi bañ a gën a bëri man léegi sama laaj mooy lan moo tax loolu mënul nekk ndax jullit ñi bu ñu waruñoo fexe comme loolu moom mooy li gën ndax jullit ñi waruñoo fexe ba loolu am wala li ñu naan la ku nekk na topp sa dëkk ci weer ak ci woor rawatina yenn dëkk yi nga xamante ni ñaar ba ñetti woor wala ñaar ba ñetti koor dafay am. mboolem borom xam-xamul islam yi ba lu jiitu Cheikh Albani Ibn Abdil Bar day wax ne ñun ñëpp woorandoo mooy li gën te mooy li gën a wér ci mazhab maliki Cheikh al Islam Ibn Taymiya ci Majmu'ul Fatawa tome 25 bi ci lay wax ci masala bi page 104 ba 107 Cheikh al Islam dafay wax ni Yonent bi Aïcha dafa wax ne sawmukum yawma tasuumuun wa fitrukum yawma tuftiruun seen bésu koor mooy bés bi ngeen woor seen bésu dog mooy bés bi ngeen dog
kon li ëpp ci jullit ñi buñ sukkandikoo ci ñoom seenu koor lañ woor teg ko ci dalil loolu mooy bésu koor bés bañ woor yi tamit loolu mooy bésu woor yi ba loolu moo tax bàyyi xel su ko defee kon al cheikh ku demee ni cheikhul albani wax jooju ma wax borom xam-xam yi dañ ko ci jiitu ibnu abdul bar ibnu taymiya alxaafis ibnu hajar ñoo ko ci jiitu moo li jaadu woon mooy jullit ñëpp woorandoo ñu daal di wax ne comme mënta nekk boobu sax lu jar a xoolaat lan moo tax mënta nekk kan moo wax ni mënta nekk lu mën a nekk la tey boo xoolee lu ëpp ci réew ñu ngi woorandoo lu ëpp ci réew ñu ngi woorandoo ñu ngi Sénégal tey di woorandoo ñu ëpp ci sénégalais yi fi nekk di woorandoo ak Gambien yi di woorandoo ak Mali di woorandoo ak Mauritanie lan moo tax mënta nekk jooju ci boppam xalaatam la wala supposition bu mu teg la waaye lu mën a nekk la te mi ngi nekk tey ci monde islamique bi boo xoolee sax li ëpp ci réew yi ñooy woorandoo koor gi daaw boo xoolee réew mën ngaa compter luy tolloog 18 réew daanaka ñoo woorandoo ci benn bés kon lu mën a nekk la wax ni mënta nekk ci boppam loolu ab xalaat la wala ab supposition la mais lu mën a nekk la weeru koor bu nekk da ngay gis ne lu ëpp ci réew ñooy woorandoo ay benn réew ñooy beru kon di wax ni mënta nekk loolu ci boppam lu jar a xoolaat lu mën a nekk la te mi ngi nekk te ñu ngi koy pratique loolu moom moo tax mi ngi am te lu mën a nekk la te li jaadu mooy comme looloo gën ñu dox pour amal ko waaye di wax ne rek mënta nekk kon ku nekk na sukkandiku ci réewam yow boo nee sax ku nekk na sukkandiku réewam léegi yow nga xool Sénégal ki nekk Kédougou nga xam ne Kédougou ak daanaka Mali ñoo sës waa ji nekk Kédougou nekk ci frontière bi nga xam ne digganteem ak frontière u Mali 1 kilomètre la benn village fa nekk waa jii ne man ci waa Sénégal laa sukkandiku seen gis te ñaari réew yi ñoo bokk heure bi jant bi fenk ak heure bi jant bi so kii woor kii woorul ndax loolu jaadu na ak xelu na wax dëgg yàlla nga gis ne loolu dafay leneen lay nuru caaxaan lay gën a nuru ko dëgg loolu moo tax tënk sax ci ne réew bi fii la yem te yow nga gis ne frontière bi fi ngay wax ne fa la yem beneen village ci beneen réew bi mi ngi à côté dend ak moom su ko defee su boobaa da ngay gis ne loola ci boppam tënk frontière bi ci boppam soo ko tënkee yow yaa ko tënk sa bopp waaye charia tënk ko soo ne réew mi fii la yem loolu yaa ko tënk loolu moo tax foofu li gën ni nga ko waxee mooy réew yi daal di woorandoo loolu mooy li gën wallahu alam léegi laaj bu mujj bi mooy ñenn ci jullit ñi nga xamante ne rawatina comme Sénégal lañ nekk Sénégal la ñuy waxee ñi fi nekk Sénégal te ñoom dañuy woorandoo fépp fu weer bi feeñ maanaam bu ñu amee xabaar bu wér ñu weer bi feeñ na rek ñu woor léegi-léegi ñi nga xamante ni ñoom dañuy topp Sénégal wala dañuy topp Afrique de l'Ouest dañuy xaw a tuumaal ñooñu dañuy topp Arabie Saoudite comme Sénégal ni mu fi siiwee mbokk yi Arabie Saoudite la ñuy topp soo wooree ñu woor soo wooree ñu wori léegi loolu ban tontu lañ ci war a mën a am ak ban mbir yan wax lañ mën a wax pour radd maanaam subaha boobu nekk ci bopp nit ñi. problème bi moo ne réew bu nekk da ngaa war a woor ak sa réew léegi yow booy woor ak sa réew ñetti woor di fa am kan ngay àndal da ngaa war a woor ak sa réew am na ñu woor tey am na ñu woor suba am na ñu pare pour woor ginnaaw suba léegi ñen ñooy waa réew mi. li am solo mooy nga woor ak ñiy woor ci dëgg tënku ci alxuraan ak sunna waaye woor ak sa waa réew te sa waa réew am ñu tënku ci caaxaan am ñuy déglu nit am ñuy déglu leneen am ñuy xaar ku leen wax woor leen kan ngay àndal sa waa réew ci boppam ay division moo fa nekk ay tendance kon boo nee sa waa réew ngay àndal ñen ñooy sa waa réew loolu mat a bàyyi xel. naam ñiy wax ne aussi mbokk yi Arabie Saoudite la ñuy topp yaakaar naa koor gi am daaw wane na ko mooy Arabie Saoudite ñoom dañoo séntu gis ñu weer wi ñu xool réew yi ñu dend lépp gis ñu weer wi ñoom ñu matal ñun ñu gis weer wi booba dañoo woor kon ñun ni ñuy topp mooy alxuraan ak sunna waaye topp ñu Arabie Saoudite loolu wax ji yàqu la te pratique bi ñuy dund aussi wane na ko tënk wuñ ci am réew topp ñu am réew. ngi ndokkeel mbokk yi yëpp ci weeru koor bi nga xam ne daanaka agsi na di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu daal di nangu suñu koor daal di koy barkeel aussi ñu daal di profité suñu kéem kàttan daal di profité yokku ci li nga xam ne moom mooy weeru koor bi ni nga ko xamee weeru koor weeru alquran la yàlla ci weeru koor ci la wàcc ci alquran mi ngi wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran jibril da doon def weeru koor bu nekk mu ñëw moog yonent bi ñu toog ñu nafar alquran weeru koor bi yonent bi faatu waan aj bi yonent bi mujjee woor ñaari yoon la jibril ñëw toogoo yonent bi ñu nafar alquran bi ñaari yoon salaf dañu doon def weeru koor yi su ñëwee ñu warlul seen bopp kenn ku nekk warlul boppam jeexal kaamil bi ñaari yoon ñetti yoon gën ngaa néew benn yoon ci weer wi kon jullit bu nekk war nga jël yow sa engagement individuellement nga jéem a jàng kaamil bi jeexal ko rawatina nag dem di fekkee tarawih ak qiyaam yi aussi nga xam ni daanaka mbokk yi wala ci jàkka yi dañ ciy xatma dañ ciy jeexal li nga xam ne mooy alquran bi jéem a jëriñ aussi ci programme yi nga xam dafay jëriñ jullit bi ci li nga xam ne moom mooy alquran jéem a aussi passé temps bi ci mbir moo xam ne bu baax la lu lay jëriñ ba su koor gi jeexee nga yëg ne daanaka yow yokku nga ci sa ngëm yàlla yokku nga ci sa diine yokku nga ci xam-xam te loolu mooy njëriñu weeru koor loolu moo taxoon borom bi ne la'allakum tattaqun daf lay formé ci ragal yàlla ñu ñaan borom bi mu defal ñu jàmm te defal leen ko wa axiru da'wan an alhamdulillah
wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. ñu sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni ci ay xéewalam la jëf yu baax yu rafet yëpp di matee di leen dig daje beneen yoon bu ko yàlla dogalee incha allah ci yeneen waxtaan yu aju ci wàllu weeru koor wi ñaanal sunu ustaaz yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala yokk xam-xam barkeelal ko yàlla fay ko ci maanaam disponibilité bi nga xamante ni mi ngi koy wane ci programme mbokk yi comme ni ngeen ko waxee woon Khamsa-Diine.net taxawal na programme bu aju ci wàllu jàngale def ko fi sabilillah kenn du fay dara itam taxawal na ay programme yoo xam ne dafa aju ci wàllu laaj ak tontu ci wàllu diine l'islam képp ku si am ab laaj mën nga ko yónnee ci Khamsa-Diine@Khamsa-Diine.net comme ni ngeen ko xamee Khamsa-Diine.net jubluwaayam mooy tasaare alxuraan ak sunna ba borom xam yi nekk Sénégal di waxee alxuraan ak sunna di ko doxee ñu fexe ba seen wax tasaaroo ndax sikki sàkk amul ni jullit ñi dellu ci alxuraan ak sunna mooy seen saafara te itam moo leen di fegal bépp coono bu ñu mën a am ëllëg yomal qiyaama nañ ci yàlla musal kon ñu ngi leen dig daje beneen incha allah naan leen assalaamu aleykum wa rahmatullah